baax a baax wax dëgg yàlla di santaat yàlla bu baax di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah qul a'udhu bi rabbil ayni wa rabbil ayni min sharril ayni qul a'udhu bi rabbil fammi wa rabbil fammi min sharril fammi qul a'udhu bi rabbil jinni wa rabbil jinni min sharri jinni kullihim ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di rafetlu wax dëgg yàlla déplacement bi ngeen def ñëw ba fii si géejawaay seet si ñu ngi leen siy sant bu baax a baax di leen gërëm wax dëgg yàlla di leen ñaanal bu baax a baax. waaw Serigne Moustapha Lo lañ koy wax dëgg yàlla mi ngi cosaanoo fi nga xam ne si ne mooy ndaamu kër giri sa Louga wax dëgg yàlla jànge daara ji ñuy wax daaray Baye Youssou Lo sa Mbora bañ fa jógee dem Jiwaalo def fa fukki at wax dëgg yàlla di gëstu si li nga xam ne si ne mooy wàllu faj ak wàllum ñaan ak wàllum xam-xam ndax mag ñi nee nañ lépp loo bëgg rek gëm ko nekk sa li nga xam ne si ne mooy gëstu ba da nga koy yaatal boo bëggee koo si jëflanteel rek mu sant yàlla bu baax a baax ñun nag def nañ Joal fukki at wax dëgg yàlla si métier bi di gëstu si li nga xam ne si ne mooy wàllu faj mi ak wàllu ñaan di weccante tamit ak xam-xam ñi nga xam ne si ne ñoom ñoo nekk Joal ndax bi ñu jógee daara ja dañoo dellu Louga bi ñu jógee Louga si la ñuy doog a ñëw Joal bi ñu ñëwee Joal tamit ba jóge fa dañoo delluwaat fi nga xam ne si ne mooy Louga ndax li ñuy wax ne root rek moom xam-xam moom loo sa am rek na nga xam ne nit am na sa lu ko ëpp moo tax loo si am rek xeeb ko xamal ne neel awma dara ndax maanaam li nga xam ne si ne mooy njobbaxtalu xam-xam mooy xaw ma moo tax loo yaakaar ne xam nga ko ba jeexal ko rek am na ku la ko gën a xam wax dëgg yàlla moo tax bañ jógee fi nga xam ne si ne mooy Joal dañoo delluwaat Louga toppaat mag ñu si wàllu faj ak wàllum ñaan ba nga xam ne si ne wax dëgg yàlla suñu way jur bu góor wax dëgg yàlla xam na ne ñun ñi lii moom lañ bëgg te si lañ nekk te am na ñun ci jëflanteel yàlla di leen defal sutura mu ñaanal ñu tamit yeewee ñu nañu foo bëgg a dem man nga faa dem wax dëgg yàlla toog fa di jàppalante ak jaami yàlla yi moo tax wax dëgg yàlla ñu ñëw Dakar nekk fi wax dëgg yàlla di jàppalante ak ñi nga xam ne si ne mooy jaami yàlla yi te wax dëgg yàlla ñi ñuy jëflanteel ñi ngi sant yàlla bu baax a baax ñu delloowaat lépp si suñ borom bi nga xam ne si ne moom moo man wax dëgg yàlla ay entraînement comme buy soog a jël ay leçon boppam chaque jour damay dégg wax gëmu ko damay dégg wax boo xamante ne yaa ngi koy wax te yaa ngi juum te xam nga ma gëmu ko muy bàyyi li ngay wax ñi ngay wax gëwuma ko ak man duñu benn la gëmu waaw sang bi wàllu làmb day lu doy waar mooy comme ni ma koy waxee rek ndax làmb affaire yi jinne la làmb dafa am li nga xam ne si ne mooy ak ay ñaanam spécial moo tax wàllum làmb di lu doy waar moo tax maanaam sëriñ si wax yépp wax dëgg yàlla am na si ñoo xam ne si ne dinañ juum ndax tey ñii ngi naan Modou Lo mooy daan ñi naan Balla Gaye mooy daan te tey mën ngaa xool làmb ji tey gis ne Modou Lo mooy daan nga dem ba sa suuru làmb ja Balla Gaye ñu nangu jël bi si Modou Lo mën ngaa xool combat bi tey gis ne Balla Gaye mooy daan ñu dem ba sa suuru làmb ja ki nga xam ne si ne tey mooy Modou Lo nangu combat bi si Balla Gaye loolu da ngay gis ñu bari di ko wax naan dañ maa xeex ak dañ maa nàngam dafa am ñoo xam ne si ne fañ mën a fa ñuy liggéeyee mooy suuru làmb ja maanaam bi nga boo xamee ne mbër yi dugg si nañ ba dara desul lu dul sëgg bëre foofu la ñuy liggéey li ñuy liggéey am na ñoo xam ne si ne si fourne lañ koy liggéey am na ñoo xam ne si ne beneen façon lañ koy liggéeyee am na ñoo xam ne si ne sax si kurus lañ koy liggéeyee li nga xam ne si ne mooy jël bi da ngay gis ne maanaam day wëlbatiku loolu lu am la si làmb te maanaam lu mën a nekk la moo tax tamit ñi siy wax nañ si def ndànk bu baax waaw jamono jii may wax ak yow wax dëgg yàlla man gëstu naa ko saytu naa ko Modou Lo moom moomagun combat bi jamono jii may wax ak yow man bi ma ko defee listixaar ñu wan ma si lu leer naññ ni Modou Lo moom moomagun combat bi waaye comme li ma la wax moo si nekk combat boo ko moomee tey maanaam tekkiwul ne suuru làmb ja yaay daan ndax diggante fii ak combat ba lu ne xaj na fi wëlbati jël xaj na fi nangu combat bi si yow xaj na fi maanaam mystiquement dafa am ñoo xam ne si ne nangu combat rek mooy seen liggéey am na ñoo xam ne si ne tey bu fekkee ne Modou Lo moom combat bi tamit mën nañoo liggéey loo xam ne si ne fii ba suuru combat ba ki nga xam ne si ne mooy sëriñi Balla Gaye 2 duñ ci man dara làmb dafa laaj ay sarax dafa laaj ay ñaan ndax maanaam day loo xam ne si ne lu doy waar la te day loo xam ne si ne tey sëriñ si dañ see manante mooy li ma lay wax ne la am na ñoo xam ne si ne dañ naan la li nga xam ne si ne mooy football ak làmb sëriñu jooni ñoo si man waaye am na foo xam ne si ne dañ faa waxee dëgg mooy tey boo arbitre soufflé si wàllu football ku la sa dàq yàq moo la sa man waaye tey bu fekkee ne tamit arbitre bi dafa soufflé si diggante ñaari mbër yu war a bëre ku la sa dàq yàq moo la sa man foofu la sëriñ si di manantee foofu la li nga xam ne si ne mooy ñaankat yi di dumantee wax dëgg yàlla moo tax nga gis koo xam ne si ne day wóolu ay sëriñam dëgg am mbër ñëw ba sa suuru làmb ja ñu daan ko buñ ko daanee moom day jaaxle sax parce que danaan tegtal yi ñu ma joxoon yëpp def naa ko li nga xam ne si ne mooy sarax yi ñu ma waxoon yëpp def naa ko li nga xam ne si ne mooy gàllaay yi ñu ma joxoon yëpp pour ma sangoo ko sangoo naa ko waaye bi ma ñëwee si suuru làmb ji man li ma jaaxal mooy ba bi may dugg si làmb ji maa ngi ñëpp sama victoire sama loxo
waaye wax dëgg yàlla bi nga xamee ne arbitre soufflé na si digg géew bi xamatuma fan laa nekk wax dëgg yàlla loolu day am si combat te dañ koy liggéey bu baax a baax a baax. waaw ñoom ñaar ñëpp li nga xam ne si ne mooy gàllaaj yu ñuul wax dëgg yàlla bëri na lu ñu koy jëfandikoo lu bare si combat danañ dem nag si ñi nga xam ne si ne ñooy liggéey si li nga xam ne si ne mooy alquraanu karim di leer mais tamit danañ dem sëriñ yi ëpp li nga xam ne si ne moom la ñuy jëfandikoo seen i gàllaaj mooy ñiy liggéey si wàllu xam-xam bu ñuul ndax ñooñu wax dëgg yàlla da ngay gis ne mbër yi buñ taxawee ba war a sëgg bëre boo xoolee seen yaram da ngay gis ne lu ëpp li ñuy jëfandikoo lu ëpp liñ takk si wàllu xam-xam bu ñuul lay jóge waaw moo tax maanaam bëri nañ ay sëriñ yoo xam ne si ne maanaam dañuy liggéey si wàllu xam-xam bu ñuul waaye alquranul karim dara du moom ndax yàlla moo ne maa faratna fil kitaabi min shay'in yàlla tamit moo ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatun lil muminin moo tax alquranul karim lépp loo xam ne si ne rek day defar dunduk doomu aadama mi ngi si biir alquranul karim waaye lépp tamit loo xam ne si ne mën naa yàqal nit mi ngi si biir alquranul karim waaye nag mag ñi sax boo daan gëstu duñ la ko nangoo jàngal ba mu jeex ndax dañuy bañ nga dem ba topp sa xol yàqal si nit ëllëg waaye nag am na ñoo xam ne si ne yàlla dogal nañu gëstu ko ba maîtriser ko nga xam ne si ne képp koo xam ne si ne bëgg nañoo liggéey ak yow si côté boobu dañuy liggéey ak yow si côté boobu wax dëgg yàlla waaye daal combat bi maa ngi lay xamal ne combat bu doy waar lay doon combat la boo xam ne si ne combat xëccoo la képp koo xam ne si ne yaa si ëpp sëriñ soo xam ne si ne maanaam dernier moment la ñuy liggéey yaa ëpp sens si combat bi ndax combat la boo xam ne si ne ñii ñi ngi xëcc jëm nii ñii di xëcc jëm nii te famille fa buum nga di jëm mooy fa ëpp sëriñ yoo xam ne si ne maanaam bu arbitre bi soufflé ñóotloo mën naa def sarax yoo xam ne si ne maanaam sangoo gàllaaj yoo xam ne si ne wala sëriñ si werdal ko loo xam ne wala ñu liggéeyal ko loo xam ne si fourne comme ni ma la ko wax ñaan googu ñaan bu doy waar la si wàllum fourne boo amee secret bi si ndox nga koy def fayee ko fourne bi lépp loo xam ne si ne rek maanaam mbër mi liggéeyoon na ko si wàllum gàllaaj day yàqu si kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw sang bi loolu liñ ciy wax mooy jinne moom dafa am jinne yoo xam ne si ne jinne yu baax lañ mais dafa am jinne yoo xam ne si ne jinne sayaatiin lañ te ñu bari jinne yi nga xam ne si ne mooy jinne sayaatiin yi moom lañ yor ndax jinne yooyu buñ dee ànd ak yow di liggéey maanaam dañuy signé ak yow contrat maanaam tey day am lu ñu lay jox seeni tur nga di ko werd boole ko am cuuraay booy utiliser léegi bu matee 9 jours jinne ji day ñëw bu ñëwee nag ne la léegi yow loo doon werde sama tur nga ne ko léegi lii ak lii ak lii laa bëgg maanaam mu ne la nag man tamit lii ak lii ak lii laa bëgg nga tegal ma ko sart yi pour ñu di ko liggéey gis nga jinne yi si sobe la ñuy dund jinne yi si deret la ñuy dund moo tax maanaam booy dugg si wanag ñu naan la da ngay jëfandikoo ñaan allahumma inni a'udhu bika minal xubsi wal xabaa'isi boo génnee nga ne xufraanak moo tax maanaam mag ñi doon joxe ñaan yooyu wax booy dugg si maanaam wanag jinne yi man la bañ laa gàllankoor ndax jinne yi si sobe rek la ñuy dund lu mel ne si wanag da ngay gis buñ toppee da ngay gis jinne bu duggee góor wala mu dugg jigéen da ngay gis li nga xam ne si ne bu dee góor ñi ñu si bari dañuy masturbé wu li nga xam ne si ne mooy liy génne si seen awra moom la jinne ji soxla pour dund si ndax nga xam ne si ne jinne yi li leen di gën a may pouvoir mooy sobe soosu ñuy dunde moo tax ñi nga xam ne si ne dañoo ànd ak jinne yooyu di liggéey ñi si ëpp da ngay gis ne maanaam day bari lu ñuy jëfandikoo lu rouge da ngay gis day bari lu ñuy jëfandikoo deret ndax jinne yi dañ lay tegal ne maanaam boo bëggee ñu ànd ak yow di liggéey fa ñuy nekk ak yow da nga koy def lépp di lu rouge nga xam ne si ne maanaam foofu jinne yi dañ fay mën a nekk ak yow da ngay gis ñoo xam ne si ne maanaam jinne yi dañ leen di wax ne chaque jour da ñuy rendil nag wala da ñuy rendil xar wala da ñuy rendil bëy noonu la ñuy liggéey ak jinne yi waaye jinne moom bu ñëwee di liggéey ak yow ala kulli alin dana la tegal sart boo xam ne si ne si noonu lay ànde ak yow di liggéey waaye ñun moom li nga xam ne si ne mooy wàllu jinne moom ñun wax dëgg yàlla liggéeyuñu ak ñoom li nga xam ne si ne mooy wàllu alquranul karim bi daal nga xam ne yàlla moo ko wàccee muy téere bu sell téere bu boo xam ne si ne lépp mi ngi si biir ñun si la ñuy liggéey si kàttanu yàlla ak mbaax waaw sang bi kooku moom wax dëgg yàlla ñi ngi si jëflanteel bari na liñ si def si ay résultat si kàttanu yàlla ak mbaaxam bari na ndax mag ñi dañ ne secret alquranul karim yépp mi ngi si yaasin secret yaasin yépp mi ngi si fatihatul kitab secret fatihatul kitab yépp mi ngi si bismillahi rahmaani rahim di basmala secret basmala yépp mi ngi si baagi moo tax basmala bari na loo xam ne si ne tey nit ki mi ngi koy jàkkoonteel si àddunaam basmala bu si delloo soxlaam boobu faju am na lim boo xam ne si ne tey boo ko bindee si basmala jox ko ki nga xam ne si ne moom la yàlla dogal mënagul a am doom mu di ko naan di ko sangoo si kàttanu yàlla ak mbaaxam lu mat fukki fan ak juróom incha allahu rabbi bu yàlla nanguwul la maye woon balaa làq ñaari weer nga gis mu jël biir si kàttanu yàlla ak mbaaxam basmala am na ñoo xam ne si ne tey ñu ngi wut alal fu nañu di fa dugg bëgg alal mënuñu koo am li nga xam ne si ne mooy 787 basmala am na loo koy booleel si kàttanu yàlla ak mbaaxam nga di ko sangoo juróom-ñaari fan
incha allahu rabbi da ngay gis ne maanaam kooku wërsëgam day ubbiku lu wér a wér a wér da ngay gis ne dañ koy dégg si wàllu am si kàttanu yàlla ak mbaaxam li nga xam ne si ne timit mooy bismillahi rahmaani rahim am na nuñ koy jëfandikoo lépp loo xam ne si ne dalaa daloon si wàllu umute ak wàllum tëju am na ñoo xam ne si dañuy ñii dañuy tëju ba nga xam ne si ne lépp luñ dugal seen loxo du sotti lépp lu ñu yootu du sotti fuñ jib lu ñëwee leen du fii am na lim boo leen di bindal tamit si wàllu si wàllu basmala muy bismillahi rahmaani rahim buñ ko jëfandikoo ànd ak suufu marché ak suufu juma da ngay gis ne maanaam lépp lu nekkoon si ñoom si wàllu umute ak wàllum tëju day wàcc buñ koy sangoo rek da ngay gis lépp day wàcc ñu am ubbeeku bu wér am tamit li nga xam ne si ne mooy wax dëgg yàlla yaram bu neex boo xam ne si ne rek buntu bu ñu fëgg day ubbeeku am na ñoo xam ne dañuy lijjanti ay kayit mu tëë sotti am na ñoo xam ne dañuy déposé visa ñu di leen rejeté ñooñu ñëpp am na lim bu ñu leen di bindal si basmala bu ñu ko jëfandikoo si kàttanu yàlla ak mbaaxam da ngay gis ne seen buntu yëpp day tijjeeku incha allah. waaw élection yi moom élection yi doy waar lay doon waaye ñu ngi ñaan yàlla def si réew mi jàmm ndax la suñu maam Serigne Touba waxoon ne lu dul jàmm jàmm ko gën te jàmm gën fii jàmm gën fuñ jëm te jàmm gën jamaa lu mat di bàyyi xel la lu mat di jàngat jamono juna la ndax jàmm moom mag ñi nee nañ ku ko amul da nga teg la nga yor ba wuti jàmm ba pare doo ko tal li nga yor moo tax maanaam jàmm dafa mat di ñaan si réew mi ñun ñuy ñaan jàmm si réew mi wax dëgg yàlla élection yi ñu jib yàlla yóbbu ñu si bismillahi rahmaani rahim ñu àggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin ndax wax dëgg yàlla day élection yoo xam ne si ne ñun amuñu lu ëpp réew mi ndax réew mi fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee te li nga xam ne si ne mooy bëgg sa réew dafa bokk si ngëm yàlla xubbul watani minal iman moo tax maanaam bëgg sa réew dafa mbokk si gëm yàlla moo tax tamit wax dëgg yàlla ñun amuñu lu ëpp réew mi te fuñ toll ñu ngi ñaan maanaam ki nga xam ne si ne moo gën si réew mi te bu ko yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala falee maanaam muy njariñu réew mi ñu ngi koy ñaanal yàlla fal ko te bu faloo muy njariñu réew mi incha allahu rabbi chaque jour buñ duggee suñu ruq lool la ñuy ñaan comme que ñu ngi jëm si élection te li ñu yàlla nattoo muy wàllum ñaan ak faj wax dëgg yàlla duñ man lu dul ñaanal réew mi yàlla def fi jàmm yàlla def fi sutura yàlla def fi barke képp ko waaw réew mi moom fi toll nii wax dëgg yàlla mënuma laa wax ne kii moo koy yor waaye daal li nga xam ne si ne mooy élection yi ñu jib wax dëgg yàlla ñu ngi siy ñaan jàmm waaw ku góor moom moo koy gañe si kàttanu yàlla ak mbaaxam wax dëgg yàlla waaw 40 ans rek jëm kaw si kàttanu yàlla 40 ans 50 ans jëm kaw incha allah waaye daal ñi ngi ñaan si réew mi jàmm yàlla def muy élection yi jàmm si kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw ñaar yëpp mi ngi si Macky Sall mën naa toogaat mën naa wàcc ndax wax dëgg yàlla tey da ngay gis ne maanaam nguur yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na képp koo xam ne si ne am nga nguur rek sama desit laa la jox ndax boo demee si suratul mulki ma ngi ko fay jàngale moo tax suratul mulki sax am na lu ñu ciy liggéey si wàllu koo xam ne si ne dafa bëgg a falu nekk njiitum réew ayatul mulki bi tamit am na loo xam ne si ne dañ ko siy liggéey si koo xam ne si ne bëgg naa falu nekk njiitum réew boo demee si yaasin wal quranil hakim am na lu ñu ciy liggéey boole kooke sondeel si koo xam ne si ne dafa bëgg a falu waaye yaasin moom li mag ñu wax rek ne lépp loo xam ne si ne rek jiblu nga ko sa yàlla mën na la koo defal moo si nekk yaasin dañ ciy fal yaasin dañ ciy folli sondeel yi ni nga koy taale ak ni nga koy liggéeyee noonu nga koy fayee ak ni nga koy liggéeyee pour boo bëggee nit wàcc boo bëggee bu élection jib see nga bëgg a wàccee ab président am na noo koy liggéeyee si wàllu yaasin day wàcc bu fekkee ne tamit da ngay ñaanal kooku pour mu falu am na noo koy liggéeyee si wàllum yaasin yàlla mën na koo fal si kàttanam ak mbaax. yaakaar naa ne ku nekk dégg na ko li ma lay mujjee laaj ci question yi mooy tey bu ñu ñëwoon pour nga falu est-ce que di nga ko mën a taxawal mu taxaw. waaw bu fekkoon ne nit ñëw na pour bëgg a falu boo ñëwee li nga xam ne si ne mooy ay mbiram la ñuy saytu ba pare ndax élection day loo xam ne si ne lu doy waar la buñ ko saytoo ba xam buntu ba ngay jaar ndax nit it mënoo ko ñaanal te xamoo ban position la taxawee. boo ko seetalee ba xam ne kii maanaam lii la ay mbiram laaj pour mu nekk li nga xam ne si ne mooy président bu ko defee nag bu fekkee dafa laaj xalwa nga dugal ko xalwa bu fekkee dafa laaj ay sarax yu mu war a génnee nga génneel ko bu fekkee dafa laaj ay ñaan yoo xam ne si ne moom nga ko war a defal pour yàlla dimbali ko comme ni ma la ko waxee si yaasin boobu ak ni ma la ko waxee si sóoratul mulki bi bu fekkee ne yooyu la laaj nga defal ko si kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla dina ko defal sutura incha allah ba li muy xëccoo mu jot si kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw sang bi mooy li ma la ko waxee léegi combat la bu jar a bàyyi xel combat la bu doy waar combat la boo xam ne si ne ni ma la ko waxee
ku si ëpp rek li nga xam ne si ne mooy sëriñ yi jooni jàppal ne combat bi mën nga koo gagné ndax day combat boo xam ne xëccoo la maanaam buum gi ñi ngi xëcc mu jëm fee ñi ngi xëcc mu jëm fii waaye képp koo xam ne si ne yaa ëpp sëriñ su dàq yàq rek jàppal ne combat bi sa loxo lay mujj si kàttanu yàlla ak mbaax. waaw tey jii buñ sëggoon bëre mën naa la ne man Modou Lo mooy daan Balla Gaye si kàttanu yàlla waaye fi mu toll nii comme que le 13 la te le 13 ñëwagul diggante bi lu ne xaj na fi moo tax ma ne la combat day xëccoo boo xam ne si ne fii bis ba ñëwul rek maanaam ki ngay xëccool mën naa nangu buum gi si yow moo tax nañ si def attention bu baax sëriñ si nga xam ne ñu ngi naan Modou Lo daan ñu naan Balla Gaye mooy daan day mbiri jinne te maanaam jour ba da ngay gis li nga xam ne si ne mooy sëriñ ci fa la ñuy manantee fa liggéey yu metti yi fa lay amee buñ ne suba la làmb ji am na ñoo xam ne si ne duñ nelaw li nga xam ne si ne mooy liggéey si la ñuy fanaane te am na ñoo xam ne yàlla da leen a nangul dañoo am ijaaba lépp loo xam ne si ne ñaan nañ ko rek yàlla da leen koy defal si kàttanam ak mbaaxam waaw wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant bu baax a baax nag di leen gërëm si déplacement bi ngeen def ñëw ba fii si Géejawaay seet si ñu wax dëgg yàlla di santaat yàlla bu baax a baax a baax di wax dëgg yàlla sant ki nga xam ne si ne ñi nga xam ne si ne ñoom lay àndal si liggéey bi ku si mel ne Moustapha Ndiaye wax dëgg yàlla ak Dame Mbeng ak ki nga xam ne si ne mooy Sirelo wax dëgg yàlla ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne waaw di sant bu baax a baax fi nga xam ne si ne tamit mooy borom kër bi nga xam ne si ne fi lañ nekk wax dëgg yàlla di ko sant bu baax di ko gërëm di wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil